mom moko jangal dim jang lepp ci mom lako jange son jangul ci benen nit na alquran dim jange ci mamam lenen lum jang rek baye ko jangal baye joxnako shahada ci xam xam baye joxnako ay lijaza ci tariq joxnako lijaza ci tafsir joxnako lijaza ci jangale yoy yeb ay lijaza la yo xamne baye joxnako dem na ba nga xamne nako amatuma lenen luma la jox mana jox lijaza lima la wara jox lijaza joxnalo tolal lijaza yi ma am yeb joxnalo ko on sidial ci ci ndax baye dan nako yebal bitim rew ci lu wër dan nako ebal ci talibey rew Nigeria wala ci talibey nak yeb ci Afrique dan nako febal ci ci bir Senegal danako ebal ci talibey niti rew itam danako ebal ci talibey am fu talibey nak lu moy baye ebal nak wax nañu ne ku bari talibey la ci bi Nigeria yepp ci ebal yoyu ko baye don ebalé ci lañ ko sax mo ci lañ joko ci mom itam mom ci dialine cissé ñata at rawante Cheikh l'Islam, ah Cheikh l'Islam ñu fi jogé 1975. Ñu fi jogé 1982. Na Cheikh l'Islam bindon na lolu. Né 1982 la ci di jogé. Na Cheikh l'Islam xamal na né. Su fi jogé ci dalé dina nek di dugg. Yalla xamalon nako lolu. Wa. Lax tok nañ. Man ak mom. Ak mamul ñass domam. Mu ne ma dañ ñoo waxoon ne deeng booba ku tuddoon alsan tise ki daan ko wax raam ba ñuy jàng ca kayro moo jiituwoon ñu bari fogoon ne man la te loolu la ñu waxoon baay ci baay taseeg man mu ne ma dañ ñoo waxoon ne deeng sa baay jaaxle ca lool waaye yàlla xamal na ma ne man danaa dee Serigne Aliou yu dee nga soog a dee da nga dee comme ñëpp de waaye bés booy dee maag Serigne Aliou yëpp ñu fekk ci ko suuf bi bàyyi wax na ma ko Serigne Mamoun Niass sedd la ci wax ji boobu ku tudda Assane moo gaañoon moo gaañoon di xabaar bi ñëwee fi ñu foog ne man la waaw Imam Assane dafa mel ni sama bi Cheikh l'Islam moo la gënoon a bëgg a sax sa papa Serigne Aliou moom laa gënoon a nekkal moom laa gënoon a nekkal suma ñëwaan si vacance dafa yónnee ci sama yaay ne ko wa fa ñewé da ngeen ko dakk bu seen gan sama gan xam nga nak du dara feñé ci jamono fop ya xakati dina ñu jox périt dina am xamna lolu ñaku da nek digënté Sidi Ali nak Cheikhul Islam nit ñi ndax rek Sidi Ali bayiko waye ñoom seen digënté ken mu Cheikh musu fekk xaj ken musu fekk xaj ken ñu ñëw tam dem ci baye di fa toge Serigne Aliou wala nga dem ci Serigne Aliou di fa toge baye waaw ndax ñoom dañoo meloon ni benn jëm lañ waaw manam nga xam te amut ci seen diggante da nga gis sax ne mboolem këri Serigne soo demee ca fañ tëdd ñañ tëdd seeni doom lañ wala seeni mbokk baye rek nga gis mu tëdd Serigne Aliou fii waaw mbokkuñ yàlla ci yàlla lañ ànd ba tàggoo ci dajeyaat ci yàlla fi ñu tëdd waaw Cheikh Hadj Abdoulaye mii fi nekk tey nee na ma Serigne Aliou fii mu tëdd mooy place am te ñaanut ko kenn ci yéen itam ñëwut ñaan ma ko daf fee jógee rek ñu xam ne nekk ak bàyyi foofu mooy place am rek ñu def ko te li ma naroon sax mooy néeg boobu bàyyi nekk ñoom ñaar ñu bokk tëdd waaye dañoo bañoon a gas foofu di xat di am place bu xat moo tax ñu def ko foofu ci gannaaw bàyyi bi baye di gañu ci Angleterre fu mu fekk ci yalin boba mang ko fekk fi ci Senegal boba mang ko fekk fi ci Senegal waye fekk na ma man ma nek ak mom ci jamono ji ci baye te lu yemu itam moy na baye warlu lon na ma ne man dana fekk bes bu genn adina fa ni genn adina ndax lu jitu lolu at febar na ma setti ko France boobu maa nga nekk student ci Angleterre bés bi ñuy tàggoo maag moom mu di ma ñaanal ñaan gi yàgg ak man ci lu duwut aadaam ba man ma wax ci sama xel ne
xeyna li moy jotaay bu mu jek bay ndax anglais dinañu wax ne the last prayer the greatest ndaay musuma ñaanal ñaan bu guddé ni mu melni tam yalla xamal nako lima wax ci sama xel dima genn mu la kabir dabal ma asam ma ñew dumay duggal mu jox ma sa loxo ci amoy ma bindal la ci lo xamne duma dem ku lumay tew ma xamne kon yalla xamal nako lima wax ci sama xol bala ñu ko la dina daf na wax na bind ci sama ko jox sama loxo ca moy mu bind yowma loxo ca moy dina ma bindal wa dig bobu bay fatte wu ko ba ñetti waxtu lu jitu mu genn aduna mi ngi laacc ndax asana ci nek beg man wa lan digi won ca daw ja dam de ba dundam dess ñetti waxtu fatte wu ni wax na dal mom Sidi Ali Cissé nekane ilmani juma gi cheikh l'islam moko fal dal wa non lañ nekkon suma moy jité waxtu julli juroom wa dafane ñom dañu nekkon fi son baye ko moy jité julli juroom moy julli ci gannaawam ci juma ji baye di jité aljuma su fi nekkut nak mu soga jël aljuma ji utuko ci non lañ nekkon ci juma ji Sidi Hassan yow kon naka nga joté ci kiliman bi wa ci denkané baye wala ci sen dundu ñom ñaar ñepp sax ma ngi fatlikou ba légui ñu ñew lokal bes bi Ibba Mar Diop gaño ci ci kaw la ba yoni son baye mu téwal ko ci dëj bobu ba takku san joté ñu dugg ci juma ji ñu nana señal yo nga señal li bayna asana ngi ni moy suñu liman gannaaw bayam man lañu jitté rew la ñëk jitté ci juma ji té bañu génné ci juma ji am ñu doon wax sax naan ay bay bay mo dëgër fit ana kan moko wax né asan dana fi dundu gannaaw bayam sa ba di fi jitté wallahi am nañu wax lool kéraw ya san kéraw bi la bin law o ene nga jité juma ji sa ngeul ben yon kérok lo yegon ci sayram ka yegna na rek ma ngi taxaw ci place bo xamne baye mo ñuko sant manam ci ndigalam lum dis dis rek ci ndigalam ak ci ay ñaanam yalla dana ko oyofal ci ñun te dama japp na gannaaw bu mu nekké jaamu yalla nek na itam taxaw ci ndigalal kilifa mu ndigalal baye mi nga xamne mo sant juma ji mo defam sama baye iliman te mo moko def itam te lu jitu lolu ca kayro ma ngi fatlikou bañ koy jang ñew na fa te ma ñew suba tel pour nuy ko fekk joggul sax ma bëgg del tu gannaaw pour genn soxna su nekkon woon ma asan do ak ci toga ñu bëret ko asan man jox ko lox na xam nga ne yaay suñu iliman gannaaw sa bay taw la mako jottaw muy 1968 te testament bi mu bind gannaaw ba ci juroom yaar wala juroom ben yaar ci lako bind xam nga nak ci jamono ji yeen senu njanga da ngeen am ay kayit ay certificate ci di alun sa papa ñom amuñu ay certificate ak bay yow naka nga gisé ñooñu seen jang seen xam xam naka nga ko gisé jang mu deugar ñi jangi ba certificate sonuñ len sax ñi organisé seen bop rek ñi ñi demon jangi ci ay université yi yeb jotuñ len ci bop organisation na so baye ba légui tay di fayé courant tay di def ci mbiri moto tay di xay moy mbiri kër tay nga xay moy wa kër gi lepp lu ci nek defal nako place xam ko ñu na kayit yeb dafa jaxaso ci suñu kayit wa pour commencé rek ñu organisé won rek ñu organisé won ñoo denkane ñu ko da tidde soko denké ak so jëlé sa denkane ñu organisé non rek ñun agguñ ko ma ngi fatali ko jëmmé bës ma ñew denk son way xaliss jox ko ko rek jog bëgg gën mo kay togal ñu mu jël ben kayit sama doom diw de sangam
denk na ma nangal signé alice ala serigne bi li jaru kon mune na so demé tukki delu ci fekk ma dé sa waxé sa doñu bayina yang ma denkon xaliss denk na ciël kay dug moy sa xaliss lool ci ñu organiser sen bop la won wa te ki mbir yépp la won la xam nga sidia sa ñeen da ngeen dem université ak yile grand ngeen jang ko ñi dañu dem ci dara yi yag fa lol jang téré yu bari ndax lu sa papa bindé wala cheikh l'islam mas nga ci sa fa dara ci wali grama lo xamni li xam nga jangi di ben ndax lol mas na am nok sen wax deugar na deugar go xamna manam ci arab yeut arab yi sen bop suñ ko timé dañu fogné arab moko bint amna so sete tire bay bi jokkash wolal ba mukaddima ba ca nek manam preface ba seyd ali moko bint e arab yi ci fet bop preface bobu daf leena yel bay ci bopam nek ci dama nema mbacke bu so ku beggon sa bay la tam jang kash wolal ba ba jang mukaddima bobu ci sa bay def mo daawul mo nuy ci mukk luma dañu oyé sa bay mune waxtu wu serigne allu ñewé mune mbacké bu sa daana wax né bushra lana ma'shara al-islam inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadimi dal di joxon serigne allu metti bi bu sayru imam bu sayru moko way radiyallahu ta'ala di ci tagu yoonte bi ci burd né mbek ñeal nañu ñun wal islam ndax am nañ ci inaya manam ci karanga donc bon xamne du map mukk muna waxtu mbacke bu sa wayan lolu beyti bu sey ro dana joxoñ señal li wa mo danako wax ne danako wax itam ne ko yadna andala ha nahnu qaddanauna fama ra'il taman sami'a ta mon koy la ko doomi andala manam bayam asan doomi andala ndax so bay dafa wax ci muqaddima ben yabnal kirami ala tadnu fatubsira ma qad hadathuka fama ra'in qad kaman sami'a yow doomi ñu tedd ñu ndax do jégué ndax nga gis liñ la netti manam bo batay ñu wax ci bay liñ la netti ci sëriñ bi kay nga don ak mom nga gis ko jégal nga gis ko gis uti nak deug mu na makke bu tan suñu andax na ko yeb na andal ha nahnu qaddanawna fama ra'in kaman sami'a ya do mi andal ni jégué nañ tay manam li nga don wax na jégué len ni jégué nañ ku gis bokkew te ku deug law sir yalin moko bind daf ko bind ca trifes yo ca cash fulal bas ba ci tere serign bi xam nga mom nak cheikhul islam dafa woy cheikh man tidiane lu bari lol ak yaronte sallallahu alaihi wasallam ndax gannaaw gi sidi aline tek na ci dara ci ay woy wala woy cheikhul islam ci bopam mom baye dafa wax ci mom ne aliyun khadimi khadimi sirri katibi bi tazini khatti bi tazini matti qad ala kull faiq ta mun aliyun khadimi khadimi sirri katibi bi tazini matti qad ala kull faiq mun aliyun moy sama serviteur ki may servir moy sama bindukat rafetal gi ni rafetal sama bind wala tag gi may tag yonent bi rafetal dam koy rafetal ci la rawe cepp ku raw man bind la pour défendre serigne bi